dalé na gi jamm ci seen xibaar yi leen amal ci seen YouTube Tass Info à temps réel ki nga xamantene modi ci ni Ismaïla Madjar Fall mi nga xamantene mo jité walum justice dal dinaay addu jëm ci ki nga xamantene modi ci Ousmane Sonko mom nak lam xamle modi lu jëm ci walum compte masque bi nga xamantene don nañ ko topé ki di njital passif di ki di Ousmane Sonko neena mbir mom ba légui ni day continuer waye dal leneen la nga xamantene mo ci doli ko modi ni mom mi di Ousmane Sonko li nane grève de la faim bi nga xamantene ci la nek neena nak mom samedi ji wessu dal dinaay ndiki boole ci tek ci kaasu café ma gannaaw nak ci lan ko daldi yobbu ci fele ci hôpital principal bu Dakarou mom momé di Ousmane Sonko jamono ji ma nga fele ci won ma nga nekkon fele ci prison bu Sébi Khotane gannaaw am den nak li di sa fe jafé ci walu wergeram waral ñu daldi ko yobbu ci ay soins yo nga xamne da jëm ci walu wergeram waye dal ki nga xamne modi ki di Ousmane Ismaïla Madjar Fall mom lam xamle modi Ousmane Sonko li ñu ko xonal ne jamono ji dal dinay soré ak li nga xamantene mom lañ ko topone manam dal benen infraction la bu bokul ak bi nga xamantene mom la xexon ak ki xamantene modi ki di Adji Sarr lolé mo fi nekkon ci ay xibar ngeen way di and ak seen sédité bo tax info actualité yépp day ñew à temps réel 24h sur 24 ci ay brèche yo xamantene yu am solo la jàngeen jëf.